أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu nuyub lislaam di sant yàlla sunu borom di julli ci yonenteem bi alayhi salaatu wassalaam di sant Cheikhana al Xadim di ñëwaat ak yéen ngir wéyal téere bi nga xam ne dañ ko doon firi te mooy Cheikhuna al Xadim fi maqarrihi wa mamarrihi wa duyuri ñu tolloon ci Maayomba di fanweerul dëkk ak ñeent ci dëkk yi nga xam ne sëriñ bi nekkoon na fa ci bu mu nekkee ci géej gi kon noonu la sëriñ bi nekke Maayomba am fa lu toll ci ñetti at ci tefesug Maayomba googu ci la sëriñ bi doon waxe di waxante ak géej gi naa ko yow géejug Maayomba gi na nga seere ne man jaamub yàlla laa yàlla muy jéggale bàkkaar na nga seere ne man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay liggéeyal ci biir ay taalifam moom Sëriñ Tuuba dañ ciy fekk turu Maayomba comme ni ma ko waxee ci biir boobu waaw maanaam ci biir taalif yi sëriñ bi faral di def muy xasida yi dañ ciy fekk turu giir gi nga xam ne moo dëkke Maayomba te mooy Bavali mooy giir gi dëkke Maayomba maanaam race bi dëkke Maayomba kon Maayomba dëkk la waaye xeet wi nga xam ne ñoo ko dëkke nag ñooy Bavali nga gis kon bayit bi li ci sëriñ bi di wax te mooy widaadi wa shukri fi ixtiraabi wa mahfili widaadi wa shukri fi ixtiraabi wa mahfili li muxnin qada lil xaaja fi ardi Bafali waaw gis nga kon turu Bafali ñëw na foofu ci béet boobu tabaraka rabbi li qada al xaaja waxdahu faqiran gariban inda galwa wa Bafali kon ci Maayomba googu ci la ñu dindee woon jàkkaam jooju nga xam ne da ko wërale woon ak ay bant mu nekk lu mel ne ñeenti bant wërale ko daal di fa noddu saa yu waxtu julli jotee nga xam ne day noddu ca kaw bu noppee daat fay jullee waaye ki nga xam ne nag moo fa nekkoon ca quartier ba maanaam ci fi soldats yi nekk seen jiit moom moo tere woon sëriñ bi ne ko doo fi jullee daal di yemut ca tere ko waaye dafa daal di dindi bant ya fa sëriñ bant yi nga xam ne moom la fa sëriñ bi sampoon mu dindi ko waaye yàlla def ki nga xam ne mooy yelli sey ba mu gisee moom capitaine bi def loolu yelli daal di mer gu tar daal di ñëw fa sansa nag di xuloog moom waaw di ko wax ne ko sëriñ bi daal am na droit ci samp bantam bi fii mu ko samp nga xam ne mooy ci wetu néegam te nekkut ci biir yoon wi nekkut ci yoon wi bay gàllankoor kenn moom ci wetu néeg bi mu nekkee fii la ko samp kon am na droit samp ko fa naka noonu ñu continuer seenu xuloo nga xam ne ca ngoon lañ ko tàmbali bu guddi xuloo bu yàgg lépp rek sëriñ bi moom mi ngi bind xaside gi nga xam ne da koo tënkee arafi alxuraan yi te mooy rabbana axrijna min hadihi alqaryati zalimi ahluha waaw te mooy yow sunu borom yàlla nag nu génne ci dëkk bi nga xam ne ñi ko dëkkee ay way tooñ lañu dañuy tooñ bana aaya ba jeexee nga xam ne noonu la ko sëñ bi tënkee maanaam jëmmi xasida gi lépp bi nga xam ne nag askan ci béyt bi te mooy la hoktub salaatan ma salaamin bi alihi wa ashaabihi wajxal bihi masjidi rahba nga xam ne day ñaan sunu borom naa ko defal salaatu wasalaam ci yonent bi ak waa këram ak saxaabaam te defal ci barke bi yonent bi sama jàkka ji nekk jàkka ju yaatu foofu fa la suñ borom nangoo ak ñaanam daat koy wax ci baati ne ko bu delloo ca réew ma di Sénégal dana fa tabax ñaari jàkka yu yaatu mu mel ne ñaari jàkka yooyu yàlla da koy faye ci li nga xam ne moo xew ci bant yooyu nga xam ne moom la sampoon def ko jàkka te tubaab boobu ñëw di ko dindi ba yële di ci xuloog moom nga gis ne ko ne suñu borom nangu na ak ñaanam daat ko ci faye ñaari jàkka ñaari jumaa yoo xam ne bu delloo ci réew ma incha allah dana ko fa def loolu nag tax na bi
tabaxub jumaay njaareem ci àggee yëlli sëy mi nga xam ne moo doon défendre sëñ bi ci mayom ba yàlla def mu ñëw njaareem ba mu ñëwee sëriñ bi digal sëñ Mat Lamin Jóob Dagana mu ànd ak moom pour visiter jumaa ja mooy jàkka ja bi nga xamee ne nii yëlli dem na visiter ko ba ñëw sëñ bi laaj ko ne ko noo gisee sama jàkka ji ak jàkka jooju nga xam ne moom la ñu dindi woon bant ya noo gisee sama jàkka ji ak jàkka jooju di ko junju yëlli ne ko wute nañu lool waaw ji de wax dëgg yàlla deesu ko tëkkale ak jooja waaw sëriñ bi ne ko nag loolu day laa doon junj ci bayt bi nga xam ne maa ngi ko waxoon ca booba jamono te mooy nafa li xayrillahu fii ma yomba ma saa qalbi wa alal janba waaw yàlla dàq na ca ma yomba la doon naqari sama xol maanaam la ma naqari woon daal ci sama xol loolee yàlla dàq na ko jëmale ko ci keneen ku dug man mooy naqar yëpp yàlla dindi na ko ci man ba noppi daan may yëkkatil nag sama wàll moo waalal jan baa googu wax ko ne ko loolu laa jublu ci jumaay njaarim googu mooy loolu kon foofu la mbirum maayo mbayam ñu ñëw nag kon ci fanweereelu dëkk ak juróom ci dëkk yi nga xam ne sëriñ bi nekkoon na fa ci géej gi te mooy wiir sax moom du dëkk waaye maanaam nag ci bërëb yi sëñ bi jaaroon la rek waaw kon moom ab île la boo xam ne maanaam dafa doon lu eselo wu mooy dafa beru amut ay nit yu ko dëkkee ci jamono jiñ toll nag ci Angola la mi ngi ci diggante Kiilu mën a ak Cabinda ay rabi àll yoo xam ne daal dañuy fàdd dañuy reye ñoom ñoo fa dëkk sëriñ bi nag yóbbu woon nañ ko fa mook Samba Lawbe di buur ba Jolof loolu nag mi ngi amee woon ci yorub gaawu nga xam ne dañoo jël gaal gu ndaw jóge Mayomba dem fa bañ demee ba wàcc fa nag kii sëriñ bi àndaloon di Samba Lawbe nag daal di jàq lool ngir la mu gis ca bërëb ba daal tiital ko loolu bërëb na mu ñànge te mënut a jaar fenn ba daw ginnaaw loolu am na nag mu daal di ñëw nag ci sëriñ bi nag wéeru ci sëriñ bi di xettali ko bëgg sëriñ bi xettali ko bi nga xamee def na noonu nii sëriñ bi daal di fàttaliku ndax sijaada gi sëriñ bi laloon daa ñëw bokk ak moom sëriñ bi ne ko toogal mu toog ci sijaada gi nga xam daal mi ngi tiit lool sëriñ bi daal di fàttaliku jamono yi nga xam ne moom Samba Lawbe mi ngi Jolof te di wax sëriñ bi ne ko maa yow duñu xajoo Jolof te Jolof suuf si Jolof moo gën a yaatu lool sijaada gi nga xam ne moom sëriñ bi bokk na ko ak moom toog sëriñ bi daal di fàttaliku loolu bi mu ko waxee loolu ne ko mënuñoo xaj ci suufu Jolof ma ak yow te gis nga moom sëñ bi si jaade ak sëñ bi li muy xat-xat ak li muy tuuti sëñ bi yaatal na ko ba moom bokkoog moom waaye nag li alxuraan di wax ne lu ñaaw ak lu rafet du ñu yem kon da ngay pousser la rafet nga daat koy da ngay jël la rafet nga pousser ko la ñaaw moo tax sëriñ bi jéggal ko rek ci la jàlloon bàyyiwu ci xel waa nekkut di ca toppanteeg moom ba tax mu yaatal ko noonu mu ko yaatale comme ni ko alxuraan waxe ne na ngay jéggalu gu rafet sayyiduna Isa alayhi salaam wax na ne ak rafetal du caagante ne mooy ngay rafetal di ko jëme ci kii rafetal jëm ci yow waaye mooy ngay rafetal ci ki nga xam ne day ñaawal di jëm ci yow mooy ki lay teg lu ñaaw nga di ko teg lu rafet loolu mooy dëgg-dëgg rafetal loolu sayyiduna Isa moo ko waxoon kon bi lii amee nga xam ne Samba Lawbe ñëw na ba làqatu ju sëriñ bi toog ci si jaadaam gi foofu nag am na xarbaax gu yéeme gu fa am ci sëriñ bi ndax sëriñ bi dafa tàllal kaalaam daa di jël gaal yi nga xam ne moom la yóbbaale woon teg ko ci kaw kaala gi mel ni lu boot maanaam Samba Lawbe ne ko bootul ci sama gannaaw waaye yëmu ci daa wax Samba Lawbe ne ko nag da ngay gëmm sa ñaari bët yi da nga koy gëmm bul xoole ndax li ñuy yóbbu boo ko gisee rek mën na laa indil jafe-jafe ci say bët am na sax ñu wax ne Samba Lawbe la ko sëñ bi wax defu ko lépp li ko sëñ bi wax lépp daal defu ko daal nay gëmmal ñaari bët yi ab diir bi mu déggee lu yëngu nag mu xool ci benn bët bi ngir bëgg a gis daal li nga xam ne moo leen di yóbbu waaye ba mu defee noonu benn bët ba moom daa daal di tuuru
waaw nga xam ne noonu la continuer ba mu jaatul di gis waaye diir su gàtt rek loo xam ne daanaka day tolloo xefe xip rek daanaka ñu daal di delluwaat maanaam ñu daal di ñëwaat ci bërëb ba nga xam ne fa la ñu jóge woon ca yor ca Mayumba waaw loolu nag nekk mbir mu yéeme ba tax na ki nga xam ne moo doon dawal gaalug looco googu mooy gaal gu ndaw googu nga xam ne moom moo leen wàcce woon foofu bi mu déggee ne sëñ bi ñëwaat na te fekk sax moom maanaam sëñ bi moo ko fa jiitu ndax moom mi ngi doon dellu jëmaat Mayumba waaw waaye bi mu agsee ñu ne ko sëñ bi ki nga xam ne moom nga doon yóbbu ñëwaat na bu yàgg loolu moom jaaxal na ko daal waaw jaaxal na ko lool wax nañu sax moom daal wax nañ ci wax yu bari ñii nee nañ dafa jaare xaru moom daal wax nañ ci wax yu bari kon loolu mooy li jëm ci bërëb boobu di Wiir bërëb bi nga xam ne mooy fanweereelu bërëb ci bërëb yi sëriñ bi jaaroon mooy Matadi gis nga ni ko sëriñ bi waxee ci béet bi ne ansaani yamtidaahu nat bin xatadi jumlata ma laqaytu inda Matadi waaw gis nga Matadi ñëw na foofu kon sëriñ bi ci dëkk bi di Matadi fa la jëlee gaal gi nga xam ne moo ko yóbbu ci bateau bi nga xam ne moo daa di ànd ak sëriñ bi maanaam waaw fii ci Matadi daal fa la sëriñ bi jëlee gaal gu ndaw goo xam ne moo ko yóbbu ca bata bu mag bateau bu mag bi nga xam ne moo yóbbu sëriñ bi nag maanaam Sénégal ci bi nga xamee ne ni liggéeyam ba mu doon def foofu mat na ca Gabon tolloog juróom-ñetti at yoo xam ne manqué na tuuti kon foofu ci Matadi fa la sëriñ bi jële gaal gu ndaw gi mu daat ko yóbbu nag ca gaal gu mag ga nga xam ne nag moo ko andi Sénégal kon foofu mooy lu jëm ci Matadi léegi nag buntum ñetteel bi nag lañu toll te mooy bërëb yi nga xam ne sëriñ bi nekkoon na fa wala boog jaar na fa bim jugee ci géej gi waaw kon Dakaaru ak wàccam Dakaaru wàccuk ñaareel maanaam ñaareelu yoon boo xam ne sëñ bi ñëw na ko Dakar ndax xam nga Dakar njëkkoon na fa jaar waxoon naa ko ci gannaaw moo tax duñ ko boole ci lim bi dëkk bu mu jaaroon rek bu fekkee jaaraat na fa duñ ko boole ci lim bi kon sëñ bi noonu la mbiram tëddee ak français yi diggante bu français yi daal noonu la demee nasaraan yi nga xam ne dañoo réer di topp njort nga xam ne bañ gu ñu bañ lislaam ak waa lislaam moo tax ñu daal di génn sëñ bi Sénégal yóbbu ko ca dul yu sori yooyu di Gabon lépp rek ngir bëgg koo faagaagal jël bakkanam wala sax su fekkee loolu mënut ne ñu tumurankeel ko waaye nag ci kaare nga yàlla tax na biñ njëkk a xalaat te mooy jël bakkanam loolu moom nekkul waaye nag jëmmi tumurankeel gi moom am na waaye sëñ moom ni mu gisee tumuranke gi day mel ne ci dëgg-dëgg ak jegeel yàlla la ko jàppee maanaam aw yoon la pour mu man yoon la wu muy jaar ba mën a gën a jege boroomam waaye ci dëgg-dëgg du doonut sax maanaam ak métital moom loolu méttiwut ci moom waaw nga xam ne daal occasion la ci moom ci mu maanaam mu mën a jaamu boroomam ba gën a mën a jege boroomam te loolu occasion bu mel noonu yàgg na ko bëgg maa yàgg naa bëgg am lu mel noonu ci biir am réewam waaw maa bi mu nekk Sénégal yàgg naa bëgg am lu mel noonu waaye mu mel ne loolu daal yàlla dogalu ko comme nam ko bëggee ngir xaj na ko condition yi nga xam ne moom la nekkoon waaw fu mu nekk mbooloo ma ñëw fa ak yu mel noonu ak jaxasoo bi daal bari na moo tax nag biñ ko indee fii te seen jubluwaay ñoom mooy comme ni ma ko waxee jëm koo teg coona jëm koo tumurankeel loola moom sëñ bi da ko def occasion boo xam ne daal dafa teew fi kanamam pour mu mën a gën a mën a jaamu yàlla boroomu gën a mën a liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne ñoom français yi nag réussiruñu ci seen bëgg-bëgg boobu nga xam ne moom lañ bëggoon ndax comme ni ma ko waxee ginnaaw dañoo échec goo xam ne wax naa ko fii léegi mooy dañoo bëggoon a jël bakkanam loolu munta ne ñu ne nañ ko tumurankeel ndax mu deltu gannaaw ci li mu nekkoon loolu it munta ne
bi nga xam ne échec nañ nag ci yooyu yëpp nag ci la ñu nag daal ne kon nañ ko jéem a delloo maanaam Sénégal gi nga xam ne fa la dëkk yàlla def nag bi sëriñ bi ñëwee Sénégal wàcc Dakar ci tolloog bisu gaaw di juróom-benn fan ci weeru baraxlu di ama kasasi waaw 1320 tolloog waaw comme ni ma ko waxee juróom-benn fan ci weeru baraxlu 1320 léegi tolloog tolloog 8 août waaw 8 août 1902 wala boog waaw maanaam tolloog 8 novembre 1902 wala boog 11 août 1902 xam naa daal ci ni ma ko bindee nii léeg-léeg ni mu koy bindee day am yu ma ci fàtte xam naa mooy tax waaye daal su fekkee benn mu nekk 8 novembre wala boog 11 août 1902 waaye nag ba mu wàccee Dakar daal di fay yàgg daal di fay sax dafa wéy Ndar dafa continuer Ndar kon incha allah danañu ñëw ci biir téere bi diir bi nga xam ne sëñ bi def na ko Ndar ak la ca topp ca gannaaw ba ci ay wëndeelu maanaam ci ay dox yoo xam ne dox na ko ci biir réew mi danañ ko indiwaat ci biir téere ba mu gën a yaatu kon ak wàccam Ndakaaru foofu lañ ci yem mooy wàccug ñaareel googu ñu ñëw nag Ndar gi ñu waxoon léegi moom it ñëwug ñaareel xam nga Ndar jaaroon na fa moo tax du ma ko limaale ci ni may toftali dëkk yi lim bi ndax maa ngi tolloon 36 di ci Matadi kon ñëwug ñaareel bi nga xam ne sëriñ bi jóge na Ndakaaru nag ci la daal di ñëw fi nga xam ne mooy Ndar nga xam ne ñoom français yi foo lañ defoon moom lañ defoon maanaam seen capital fi lañ daan doxale li ñuy dox lépp daal sëriñ ba mu fa ñëwee nag ñëwug ñaareel comme noonu ma ko waxee mu am fa diirub maanaam mu am fa diir boo xam ne ni day toll ci genn wàllu lam fa saxoon ca ba mu fa njëkkee ñëw maa ñëw gu njëkk ga lam fa saxoon genn wàll ga daal ak lu tegal tuuti loolu boo ko doon xool après mooy fukki fan ak juróom daanaka rek waaw fukki fan ak juróom nag yu tegal ba waaw fukki fan ak juróom daal ba ni weeru Ramadan wi duggee mu daat fay jóge nag weeru Ramadan wi duggee ci bis bu njëkk ba bi weeru Ramadan wi weeru koor bi duggee ci bis bu njëkk ba la fa jóge tolloog bisub talaata daal di ñëw nag fi nga xam ne mooy Louga googu nag fa la dajeek rakkam jiw baax ji di sëñ Cheikh Thioro Mbacké nga xam ne booba mi ngi woon Louga kon loolu mooy lu jëm ci Ndar kon ba tey ak ñëw ñaareelam ci Louga xam nga Louga jaaroon na fa moo tax ba tey duñ ko limaale ci dëkk yi ni muy toftaloo ndax comme andi woon nañ nam toll ci chiffre yi fii kon duñ ko fi andiwaat comme ñëw ñaareel la comme ni ma ko waxee sànq rek sëriñ bi daal di ñëw ci rakkam ji di sëriñ Cheikh Thioro Mbacké am fa nag lu toll ci ñeenti fan guddi gaaw googee am na fa ñeenti fan kon xam nga comme ni ma ko waxee léegi Ndar ma fa jóge talaata léegi talaata àllarba alxamis ajuma kon ajuma ci guddi di guddi gaaw ga la fa rañaane fa la daal di jóge foofu di Louga daal di ñëw maanaam sanna gi nga xam ne mooy kër taalibeem boobu nga xam ne mooy Sëriñ Siré Lo mu nekkoon sanna nga xam ne bi nga xamee ne mi ngi dem sannaat romb na maanaam kër Sëriñ Sile Cissé waaw foofu it romb na fa ci bërëb yi mu romb la waaye amuñu daal information pour xam ba xam wàcc na fa wala am na fa ab diir moo tax en tout cas moom maanaam romb na fa daal ci kër Sëriñ Sile Cissé waaw ci gëstukaay yi ñuy gëstu daal gisuñu ne Sëriñ Sile Cissé moom wàcc na fa wala boog wax nañ ci daal lu aju ci romb comme fa romb moom daal wax nañu ne romb na fa
kon bi muy ñëw sànna ci guddi gaaw googu nga xam ne fa la rañaane Louga mooy jóge fi ci guddi gaaw googu daal di ñëw sànna kon sànna mooy fanweereelu dëkk ak juróom-ñaar ci dëkk yi sëriñ bi nekkoon nga xam ne sëriñ bi jaar na fa kon ci dëkk boobu nga xam ne mooy sànna nga xam ne taalibu sëñ Tuubaa bu dëgg boobu di sëñ Siré Lo moo fa nekkoon foofu yi la sëriñ bi wàcc loolu nag mi ngi amee woon ci juróomi fan waaw wala juróom benn fan ci weeru koor ci yoru dimanche waaw waaw xam naa kon bi muy jóge Louga jëm Sànna day mel ne kon ci guddi gaaw gi mooy gaaw ci guddi rek waaw ndax bu fekkee ci yooru dimanche bi la agsi waaw wala xam naa comme boobu ñoom dañuy war ay fas xam naa diggante Louga ak Sànna xaw naa mën naa sore ba dox bi xañ na mën naa yàgg ñu am ci ñu dox ci benn fan wala yu mel noonu waaye daal ala kulli xaal moom comme noonu ma ko waxee rek daal noonu la dikke ci gëstukaay yi moom daal yoorub dimanche bi la agsi Sànna waaw di juróomeelu fan wala juróom-benneelu fan ci weeru koor waaw muy juróom-benneelu fan ci weeru koor ndax wax naa la koor googu bisub talaata la tàmbale waaw mu jóge Ndar kon yoru dimanche boobu di juróom-benneelu fan ci weeru koor la agsi foofu nga xam ne nag mooy Sànna di kër sëñ Siré Lo ba mu fa ñëwee nag li des ci weeru koor lépp nag fa la ko def waaw ba ñaari fan ak genn wàll ci weeru maanaam Shawal maanaam ba ñu wori ba am ñaari fan ba ñetteelu fan ba xaj na waaw nga xam ne fa la sëñ bi julli ki googu nga xam ne mi ngi tombe woon ak bisub alxamis waaw julli gi bisub alxamis la tombel sëriñ bi toog fa ba ca gaaw ba nga xam ne kon alxamis ajuma gaaw boobee ba mu fa jullee tàkkusaan nag ci bisu gaaw boobu ci la daal di jóge foofu nag nga gis na kon ñaari fan ak genn wàll waaw maanaam nag ba ñu waree ba am ñaari fan ak genn wàll mooy ba ñu waree ba am ñaari fan ba julli tàkkusaan xam kon ginnaaw amaat na fa ñetteelu bis waaye ñetteelu fan bis ba ba ñu jullee tàkkusaan la fa jóge moo tax kon day mel ne ñaari fan ak genn wàll moo tax moo wax loolu nga xam ne kon day mel ne weeru koor wi lépp la des ci weeru koor wi lépp foofu la ko am ca Sànna ak ñaari fan ak genn wàll ci weeru Sawal comme noonu ma ko waxee bi nga xam ne sëriñ bi nag mi ngi foofu ci Sànna nag mujj na diggante boobu mel ne daal kaaba maanaam mel ne daal ab jublukaay ci mboolem ñii ñëw di ko siyaare maanaam daal mbooloo mi daal di ràññañ loolu bari lool ñii dañuy ñëw di jaayante di maanaam di jébbalu ci sëriñ bi ñii xañ na dañuy ñëw di sàkku su ndimbal ñii ay kilifa lañu ñii ay kàngam lañu kilifa yi diine ak ay kàngam yoo xam ne ay kilifa aada rek ñëw di ziyaare ñoom ñëpp daal la ñuy ñëw kon foofu ba tey ci Sànna ci la sëñ Ibrahima Diop almashari yi jaayante woon ak sëñ Tuubaa foofu daal la jébbaloo ndax moom am na ab diir boo xam ne daal yàlla daa def mu amoon ay bor yoo xam ne ngir mu fay ko daal yombut woon ci moom te it xaj na dem na ci ay sëriñ yu bari ngir bëgg ñu jàppale ko ci waaye loolu at taxut mu ànd waaye yàlla def bi nga xam ne dégg na ne sëriñ bi mi ngi foofu ci Sànna ci la daal di ñëw na ngir gis sëñ bi waaw xaj na bu gisee sëriñ bi yàlla mën naa def bor yooyu mu amee sëriñ bi man ko fayal bi muy ñëwit indaale ne ay béyt yoo xam ne moo ko def nga xam ne ci biir béyt yi da cey wane jëmmi bor bi ni mu demee
ak ñi nga xam ne rek noonu la ko séddalee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñeent ñi nga xam ne ñoo ko wutoon di Aboubacar ak Omar Ousmane Ali wax na ko ci biir bayt yi waaye bi mu ñëwee sëñ bi da koo daal di fayal bor yi naka la ñëw rek sëñ bi fayal ko fa sansa nga xam ne sëñ bi na mu def mooy xaarul ba mu di ko wax dara waaye daa ñëw rek fa sansa laataa muy wax dara sëñ bi laataa muy génn bayt yi ba di ko jox sëñ bi la ko sëñ bi daal di jox ab saako boo xam ne ba mu xoolee saako ba fekk na ci juróomi téeméer yooyu nag mooy somme bi nga xam ne moom la soxla woon pour mën a fay bor yi loolu yi nga xam ne nag sëñ bi jëflante ne ko ak moom ci wàllu kimtaan waaw nga xam ne daal mbir la moo xam ne yàlla moo ko wan sëriñ bi ci baatin loolu xam nga dafa yéeme waaw naka la ñëw rek sëriñ bi jëflante ak moom noonu loolu nag moo sabab ca dëgg-dëgg mu daal di jébbalu ndax loolu daf ko bàyyee xaal maanaam dafa am lu bare bari loo xam ne daal maanaam da ko def ci moom waaw ba tax na mu daal di def noonu mu def daal di jaayante ak sëriñ bi avant muy jaayante sax fekk na avant muy ñëw ci sëriñ bi fekk na moom mu ab muqaddam la woon ci tijaan yi waaw muqaddam la woon kon diiru nga xam ne sëriñ bi mi ngi foofu sanna comme noonu ma ko wax rek nit ñi moom dañuy ñëw di yoli rek waaw di wàcc ci sëriñ bi di ko ziyaare lépp rek ngir bëgg ko ak xëy guñ xëy ci moom ak gëm guñu ko gëm gu kawe ga wax ne moom mënees ko melal mu mel ne kon nekkuk sëriñ bi ca sanna daal xéewalu yàlla la goo xam ne yàlla da ko wàcce ci waa gox ba waa gox bépp mooy mboolem ñi nga xam ne rek dëkk woon nañu foofu nga xam ne nag mooy sanna waaye rawatina nag ki nga xam ne mooy taalibeem bii mu fekk si nga xam ne moo ko doon ganale di sëriñ Siré Lo nga xam ne moom sëñ Siré ak waa këram ñoom ñëpp ñàkk gi fa sëriñ bi nekk tax na seen mbir yéwén tax na seen mbir baax tax na seen aajo fajo ndax sëriñ bi moo leen bégal moo leen wax ne ñëpp da ngeen dugg aljanna mu mel ne li alxuraan di wax ne li suñu borom di wax ci alxuraan ne ku def lu baax moo xam góor nga wala jigéen te fekk yow aji gëm yàlla nga ak ngëm moo jiitu ci sa xol yow day bu ëllëg yàlla dana la boole ci ñuy dugg aljanna waaw la nga fay fekk ay xéewal ay wërsëg yoo xam ne nii mënee su ko lim ba xam na mu toll kon bala maa tëj buntu bii nga xam ne mooy sanna di fanweereelu dëkk ak juróom-ñaar ci dëkk yi sëriñ bi jaaroon damay indi juróomi beedi yooyu nga xam ne si Ibrahima Diop al-Mashari moo ko defoon bi indaale ko bi muy ñëw ci sëriñ bi ngir bëgg sëriñ bi fayal ko par yooyu ak la ca xew ba ni mu jébbaloo comme noonu ma ko waxee kon beedi moo nekk nii fa alayya adyunu ixwatin qassamtuha bayna alkiraami laalla an yaqduha mu ne am naa ay bor yoo xam ne nii ay bokk ñoo ko moom waaye bor yi nag dama ko jël daal koy séddali ci diggante ñu tedd ñoo xam ne xaaj na su ma leen ko séddalee danañ ma ko fayal danañ ko fay kon fa alayka ya muxtaaru awalu xismatin wa alayka ya siddiqana thaniha yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ci jiitu ci séddale bi maanaam yow yaa njëkk jël sab cër ci séddale bi yow Abubakar Sadiq yaa jël ba ca topp wa alayka ya faruq thalisu xismatin wa alayka ya usmanana taaliha yow Omar ibnul Xataab yaa jël ñetteelu cër bi ci li may séddale Seydina Ousmane moo jël ba nga xam ne nii mooy bi ko ñeenteel wa alayka ya laythal kataibi ya abal xusanayni nooray diinina baqiya yow Seydina Ousmane nga xam ne bu ñëwee ca xare ba yow yaay doon seen gaynde yaay doon seen gar yow yaay bàyyi Xasan ak Xuseyn ñoom ñi nga xam ne ñooy ñaari leeri diine yow yaa jël bu juróomeel bi daal di wax ne antum kiraamun laa yaluuzu bi jaahikum shaakin nawaibi fanfana shaakiha yéen de ñu tëdd ngeen ñoo xam ne kuy jàmbat ay jafe-jafe ay maanaam ay xew-xew yu jamono daal ay tiis ay naqar ay mbir daal yoo xam ne addina moo koy andi léeg-léegi ci nit muy doon ay jafe-jafe waaye kookii di jàmbat loolu bu wéeroo ci seen daraja njàmbat la day dañ
ba nga xam ne rek dootu amati benn jafe-jafe waaw du wéeru ci yéen benn yoon wëlbatiku di dellu di jàmbat jafe-jafe yooyu mooy saa yu wéeru ci yéen rek jafe-jafe yi day daal di tuxu fa alaykumu aska salaatillahi ma bikumul xawaaija qad qada qaadiha yàlla na yàlla def salaatu wasalaam ci yéen li fekk rek ñi ngi faj ay soxla ci yéen maanaam li fekk rek ki nga xam ne waaw salaatu wasalaam daal yàlla na ko sunu borom def ci yéen li fekk yàlla mi nga xam ne mooy faj ay soxla mi ngi koy faje ba noppi di ko jaarale ci yéen maanaam ci seen daraja yàlla mi ngi faj soxla yëpp ba noppi di ko faje nag ci seen daraja li fekk loolu mi nga am rek yàlla na yàlla def salaatu wasalaam ci yéen kon loolu mooy lu jëm ci ma sànna xam naa kon ñëwale fa waxtaan wi incha allah ba beneen bàdd bi ñëw ñu àggale ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.